nuyu na leen tay nak damay tontu laaj bo xamne limuy ñew dafa bari ci salwa sax élève yi may dajal du ci bari problème bobu lañuy am muy coach nan lay def ba wañi sama biir bi nan lay def ba wañi sama yaram lool pour mal ton ci dafa am d'abord lu ngeen wara comprendre li jitu moy nga xam lan moy métabolisme nga xam lan moy apport énergétique xam lan moy dépense énergétique xam lan moy calorie pour mëna comprendre lan motax sa yaram bi ngand wala lan motax nga dalé am biir bu ngandé lepp li ngay lek dafa am calorie danaka ndox kessé mo amul calorie calorie bobu mom la yaram di utiliser comme gasoil ngir mëna fonctionner naka la koy utiliser amna liñ nane métabolisme de base muy manam so teudon sax journée bi yépp defo dara di nelaw sa yaram dina soxla énergie ngir organe yi nga xamné ñu nek ci biir mëna fonctionner ngir mu mëna jallalé oxygène bi lool moy métabolisme de base loolu leneen likoy fekk ci moy activité yi ngay def ci journée bi mo xam da ngay marche mo xam da ngay liggéey mo xam da ngay dem entraînement dépense énergétique yoy so bolé lol lepp lol moy métabolisme manam mëna nek sa dépense journalière bi nga xamné mom la yaram di soxla su féké séréri mom ñom danaka li ñi lek dafa bëri ñi ñoo ci salle bi yépp di ma wax sama biir bi ay sérér lañu légui li nga xamné mom ngay lek soko téggé ni dal ték li ngay dépenser su féké li nga lek ci journée bi dafa ëpp li nga xamné mom nga dépenser boba da ngay nek en surplus calorique manam dafa fekk bobu nga jox yaram bi calorie bu upp calorie bobu upp nak yaram bi du ko yak daf koy transformer def ko graisse mu nek réserve d'énergie pour en cas heure bo soxla énergie wala heure bo toge lekolu bari lolou mo lay permettre nga fonctionner.